woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna wassalatu wassalaamu ala nabiyyina muhammadin al amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al akhyar al muntajabin wa ala jamii anbiya illahi wal mursalin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp dellu siwaat suñu guddi yu tedd yi ñu nekk muy al-layaali al-muhammadiyya di ci waxtaan jagle yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. tey nag ñu bëgg a ñëwaat ci jagleem di jàngal jagle al aqida al islamiyya pas-pas nga xam ne tamit jàngale na ko moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. xam naa baata pas-pas sax fokk ñu taxaw ci ndax aqida lu muy firi. aqada ci arab mooy tekk jamaa bayna tarafay shay, maanaam lu mel ni buum nga dajale ñaari cat yi lënkale ko lañu waaye pas-pas mooy fas na ko. loolu ci buum lañ ko xamoon ñu mu yaatal ko mu dem ci li ma ne al aqd bayna shakhsayni comme aqd an nikah fas diggante ñaari kii aqd al bay'i maanaam ci mu dem mu gën a yaatu. waaye buñ ne pas-pas nag ci kii mooy yeew xol aqd al qalb bi fikra wala bi manhaj wala bi yeew xol ci benn gis-gis wala benn xalaat wala benn kii yeewin bu dëgër boo xamante ne bi nii day sax dàkk. yeewin boobu nag fekk na ne bi nii dafa nekk dañ ko jàppe lu ñu jigee yàlla ba tusbihu al aqida fi hadihi nahiya diinan. baatu aqida ñëw ci alquranul karim. alquran relation diggante jaam bi ak boromam, relation bi abbara anha bil iman wala mu abbara anha bil aqida. kooku biñ dee ba ca kanam dina gën a leer. kon daal la pas-pas bi yonent Yàlla Muhammad jàngale nag mi ngi tax ñetti kënu. ci njëkk mooy tanzihullahi subhanahu wa taala min kulli aybin aw naqs, maanaam seede ni yàlla dafa set wicc ci lépp luy nuroog manki ak lépp luy nuroog ay sikk subhanahu wa taala ndax mooy yàlla ndax mooy yàlla noonu la war a mel. waaye lislam dafa jàngale ndoo ni jàngal mooy yàlla moom mu ku set la ci lépp loo xam sikk la wala lépp loo xam ak manki la. foofu ngay gis na ni philosophie yi wax naan ilmullahi munhasirun fil juz'iyat fil kulliyat waa xam-xamu yàlla kulliyat yi la mais détails yi suñu borom xamu ko. baatu suñu borom xamu ko yàlla yàlla jéggal. maanaam allahu laa ya'lamu al juz'iyat maanaam allahu yajhal wal jahlu naqs. yàlla xamul mooy kon yàlla dafay réere te réere manqué la. gisuñ kon foofu ni mu allahu aliman la ma kaana ma yakunu ma la yakunu. yàlla xam na lépp na muy demeek na muy doxeek naka lay doxeek nan lay nekk na lay nekk lépp la xam subhanahu wa taala. waaw ak tamit buñ ne dee dekki buñ dekk ruuxi ñooy dekki parce que yaram yi yàqu doonaar suuf yàlla mënu ko andiwaat ñoom ñooy wax baatu yàlla mënu ko. kooku mu allahu laa yaqdir muy allahu yajiz. waaw yàlla mënu ko mooy yàlla ko dafa tële te tële ak manki la. waaye ala kulli shay'in qadir yàlla moo mën lépp waaw balaa qaadirin ala an nusawwiya banaana. moo tax ca ñaanam nga mun yaa man huwa rabbu kulli shay'in yaa man huwa ilahu kulli shay'in yaa man huwa xaaliqu kulli shay'in yaa man huwa saani'u kulli shay'in yaa man huwa qabla kulli shay'in yaa man huwa ba'da kulli shay'in yaa man huwa fawqa kulli shay'in yaa man huwa aalimun bi kulli shay'in yaa man huwa qaadirun ala kulli shay'in yaa man huwa yabqa wa yafna kulli shay'in. kon tanzih al mutlaq bi yasma al tawhid al mutlaq la ilaha yàlla moom képp la. foofu nga gis ni kon chrétiens yi foofu dañ faa daanu ndax ne ñoom dañu yàlla dafa am doom. yonent bi ñu ne déedéet qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. kon yàlla al wahdaniyatu fi zat moom képp la subhanahu wa taala. yàlla am ngi dara jigew ko. bi ci des ittisaafullahi bi kulli sifatil kamal alladi yanbaghi bi jalalihi subhanahu wa taala. seede ne yàlla dafa melakaano bépp melakaano mat bu yàlla ci moom en tant que yàlla subhanahu wa taala. ñett yooyu ñoo yoonu al aqida al islamiyya. moom nag la yonent Yàlla Muhammad jàngal ko xeetam yi. lu mel ni aqida boobu ni muy njëkk a def ci nit ki
mooy yarbituhu billahi subhanahu wa taala da koy delloo ci boroomam subhanahu wa taala xale bi ne nit dafa soxlaa yàlla yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ila allah yéen nit ñi da ngeen aajowoo seen borom al insaanu aynul xaaja ila allahi subhanahu wa taala aynul iftiqaar moom mooy jëmmi aajo lépp dañoo soxla yàlla subhanahu wa taala l'islam da lay delloo yàlla subhanahu wa taala nga wéetal ko al waxdaaniyatu fi zaat wéetal ni moom rek la moom yàlla subhanahu wa taala al waxdaaniyatu fil xalq moom rek moo bind de keneen bindul waaw law kaana fihima aliha illa allah la fasadata bu fa ñaar yàlla dafa am ñaar yàlla wala yàlla yu bëree bëri kon àdduna bi yàqu waaw kon àdduna bi yàqu kaw ak suuf waaye yàlla moom képp la al waxdaaniyatu fil xalq ma yàlla rek moo bind qul allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa alwaxidu alqahaaru subhanahu wa taala alwaxdaan fi taxakkum yàlla lim bind moom borom subhanahu wa taala nga gëm ni daf koo téye même xobu garab wama tasqut min waraqatin illaa ya'lamuhaa xobu garab bi wadd xobu garab kañ lay wadd naka lay wadde bu daggee ca carba temps bi muy am laal suuf bu laalee suuf espace bi muy occupé lépp borom subhanahu wa taala daf ko ndar képp ñun ñi sax déwén ñi fiy nekk heure bii la ñuy xalaat yàlla xam na ko kon bi ci des ma alwaxdaana fi tadbir yàlla muy contrôler lépp yudabbirul amra min as-samaa'i ila al-ardi wa huwa ma'akum aynama kuntum du xef du gëmmen du gës du nelaw moo tax nit yàlla ba muy wax yaa man yara maddal ba'udi janahahu fi zulmati layli al-bahimi al-alyali wa yara manata uruqiha fi nahriha wal muxxa fi tilka al-'izami an-nuhali bi muy bàkk yàlla yow mi nga xamante bu courant coupé lëndëm gi kukku ñu wàcc rido yi yow yi naaw yaa ngi gis laaf ma waxuma la yow waaye yow wa nekk ci biir yaa ko yëngal la muy yëngatoo yaa ngi koy gis waaw kon gis ni tawxid boobu tawxid bu kawe la ku yegg soofa nag mooy ki yëg ni yàlla mi ngi ànd ak moom yëg-yëg boobu nag moom la pas-pas boobu di def ci nit ki mu yëg ni yàlla du ko rëcc yàlla moom fu dugg yàlla ngi lay gis li ngay xalaat lépp da nga koy gis xol bi ni muy yëngoo ko organe ba nekk ci yow cellule yi nga xamante ne sax bët mënu ko gis ndax tuuti borom bi subhanahu wa taala moom moo koy contrôler bu ko defee nag boo yëgee loolu nag nga xam ne kon am na ku lay kii booba nga am nag ba maaya amma la wa maakum aynama kuntum maaya amma boo yëgee maaya boobu nag ba yàlla duutul rëcc ci nga am na maaya xaasa maayatul fadli wa tamkiini wa ta'yid wa nasri foo jëm yàlla dafa la ndimbal yàlla dafa la ta'yid yàlla ànd yow ci yërmande ma ngenelam wa qaala allahu inni ma'akum la in aqamtumu salata wa aatumu zaka ila axir aya waaw da inna allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun kon ba ta njëkk ci jag-jagle yooyu mooy day delloo jaam bi boromam ba noppi nag yeew ko ci borom nga xam ne nii fu mu jëm day bàyyi xel ni yàlla mi ngi contrôlé boobaa def leen bi ci des tarbitu al insana bi xibal kawni al zahira wal xafiya day nit da koy xamal boppam xamal anta sayyidul kawni yow yaay le prince de l'univers yow yaay sayyidul kawni yàlla moo tàggatal kawni bi lépp pour nga jariñoo ko wul yàq bul fo wa saxara lakum yàlla moo tàggatal li nekk ci biir asamaan nekk bi suuf jami'an lépp waaw kon xibal kawni tamit tawhid da lay boole kawni bi nga xam ne yàlla daf ko tàggat teg ko sa loxo pour nga mën koo jëfandikoo ci ba accomplir mission bi yàlla teg sa kaw te mooy tax dëndal suuf si laabal société bi defar nit ñetteel mooy tuwaddixu lil insani gaayata wa tuwaddixu lahu at-tariqa alladi yusilu ila hadihi al gaaya pas-pas boobu yonent bi jàngale mooy leeral na nit li ko fi andi fii ci àdduna dañ fay ñëw am lu ñu fi andi ñu am lu ñu war a def am lu ñu war a egg fu ñu war a egg dégg nga loolu lay leeral lan moo la fi andi wax la wan yoon nga jaar man faa egg te mooy marxalatu al ahsan idfa billati hiya ahsan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala marxala boobu pas-pas bi rek moom moo la ko mën a leeralal di pas-pas boo xam ba sobi leer la bii des tabasu as-siqata wa tumaninata fi nufus wa tajmau at-taqat wal qiwa bi dafiha fi tahqiq al-insan pas-pas bi nga xam moom la yoon dafa jàng pas-pas bu leer pas-pas bu wér bi tawxidullahi subhanahu wa taala ci côté yëpp
mooy def ci nit ki mu wóolu yàlla. nit bu wóolu yàlla day dal yakunu haadi an mutma'innan day dal. bu wóoluwul yàlla da mel ni soo muy pallax di tuuru day jaxasoo adduna do koy lëmbaaje du xam fa muy taxaw. waaye wóolu yàlla gëm yàlla yaakaar ko wéeru ci moom moo mën a dimbale ab julit parce que moo ko def ci yow bu ko def énergie yi yàlla def ci yow une énergie divine yëpp nga mën ko exploiter pour mën a liggéeyal foofu nga xam ne fa nga war a egg. ndax yàlla moom dañ koy wóolu boo ko wóoloo rek yàlla moom ku ko wóolu mu gëm nañ ko ay wóoluñ ko wala mooy seen problème waaye ñu nit war a gëm ba nag wóolu ko pour nga gëm ko wóolu ko nag foog nga jàng pas-pas bu leer bii nga xamante ne nii moom yàlla moo mën lépp moo sañ lépp moo xam lépp mooy def lépp. ñoo de yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam ba mu duggee ci jën wan na ko ni ko gëdd xiix wan na dugg moom ci biir lëndëm géej ga xale mi ni fi moom daanaka fi moom saye ku dul yàlla mënu fi dara foofu la gën a wóoloo yàlla foofu la gën a yaakaar yàlla fa naadaa fi zulumaat an laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin foofu la wooye ci wala nami ne yàlla yow rek yaa fi nekk de man de tooñ naa yàlla ne fastajabnaa lahu wa najjaynaahu minal ghammi wa kazaalika nunjil mu'miniina. kon wóolu yàlla googu ci niveau bu kawe boobu léegi maa def ci pas-pas bi mooy ci nit mooy pas-pas bu wér bi ñu mujjee xam naa bàyyi ba suba mooy pas-pas bu leer mooy def ci nit tabaxasu fi ruuxil mu'min al ihsaasa bil izzati min gayri kibrin wa ruuxa thiqati min gayri igtiraarin wa shuura bi itminaan min gayri tawakkul mooy def ci nit ki dignité te doo rëy maanaam nga nekk ku digne parce que boo ñàkkee sa sharaf doye di dañ lay paccal nañu paccal limon ba mu jeex nga sànni la fële waaye jullit daa bëgg da ngay nekk ku digne wa lillahi al izzatu wa li rasul wal mu'min yàlla moom moo am izza zatiyat waaye moo ko jox yonente bi jox ko jullit yi kon izza boobu da léegi maa def ci nga nekk insaanan azizan sharifan kariman mooy pasas bu wér def ci yow tamit wóolu yàlla te doo waru wóolu confiance bu àndut ak waru dégg nga ak dal gu àndut ak tawakkul mooy ba yàgg ne yasar kon daal juróom yoo xamante ne ni bokk na jaglay pas su l'islam bi yonent bi jàngale xam ne ko def jullit bi mu jar jàngat nag jàngat bu xóot kenn ko ne nga dem ci tënku ndax boo ko ñànkee rek daanaka ñàkk nga li nga xamante ne bi nii moom mooy nite ndax gëmul yàlla doo doon nit waaw parce que gëmul yàlla doo doon nit nga ñàkk sa nite kon gëm yàlla wóolu ko yaakaar ko ci nit mën a amee ak nite foofu la ñuy taxawee ni incha allah bu subaa jàmm nag ñu ñëw ci des na juróom-benn jagle ñu taxawaat ci mu gën a leer sa doog ñëw ci jagle sharia bi doog ñëw ci yeneen ñu ngi nuyu ñëpp di bala ñëpp walhamdulillahi rabbil alamin wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees